asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci YouTube bi ak ci internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal wax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ko sàkku ci yéen ak saadatu daarayni comme niñ leen koy defee saa yu nekk rek ci àjjuma ji yéen ànd ak yéen di jàng teggin ay tegtal yoo xam ne yu am solo lay doon yoo xam ne dana amal njariñ ñu ñuy topp ak ku ko bëgg a jëfandikoo wala ku ko bëgg a defal mën ko ci dimbale te ñaare muy tegtal yoo xam ne ci alxuraan lay bàyyi ko yi ci ëpp tey nag dañ leen indiwaatal kiis goo xam ne pour mag ak gone ñëpp ko mën a jëfandikoo ndax xam ngeen ne xel xéewal la goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ko jagleel doomu aadama mel na ne lim ko ci may ci mboolem bindee fi mbind kenn ëppale woo ko ci bu ci ëppale wut ndax doomu aadama mooy nit ki nga xam ne moom la suñ borom defal xel moo xam ne dana mën a ràññee di ci xalaat di ci jàngat di ci tëgg di ci sos kon muy xéewal gu yaatu nga xam ne lépp loo bëgg ci àddina xel la ci dimbale bu dee jaamu yàlla ginnaaw bi nga jànge sa diine xel moo lay mën a dimbale ci nga mën a xalam mbinde fi borom yi subhaanahu wa taala bu dee xam-xam àddina yi xel mooy gëstoo moo la ci mën a dimbali ba nga am ci ay bunt ñaar yoo xam ne kenn mënu ko ci am moo tax alxuraan fu mu tudde rek di wax ñi nga xam ne seen xel yi duñ xalaat afala yatafakkaroon am ala qulubihim aqfaaluha wala seen xel yi dañ ko tëj kon xel day loo xam ne lu am solo la bu jugee ci nit ñaare sax lañ koy tuddee ku ñàkk xelam maanaam koo xam ne nekkut a xelam ab dof kon xel moomu saa yu nekk day dolliku ni ko borom bi subhaanahu wa taala day gën a yaatu day gën a xam day wàññi ko it kon lépp loo xam ne da koy dolli mag ñi tuddi ko lu mel ni kiis nga xam ne ñaare ci xale lañ ko gën a taamoo ngir loo xam ne day ubbi xelam mu mën a mokkal mu mën a yeewu yooyu lu am solo la di ko bàyyi xel mag ñi dañ ko daan fàggul seeni doom lu bare bare ñoom seen jëmmi bopp sax daañ ko daa fàggu mooy kiis am na kiis yoo xam ne mag la mën na ko jëfandikoo comme kiis gi ñu leen di bëgg a jox ci suratul alaq mooy iqra mooy baat bi nga xam ne moom la Jibril alayhi salaam jëkkoon na saa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon kiis gi mag mën na ko jëfandikoo gone it mën na koo jëfandikoo ngir gën a ubbi am xelam gën koo dolli da ngay bind suratul alaq danga koy bind saafara su ko defee nga boole ko reen saxaw jëfewut boo demee ci jaaykat yi man nga ko am ñuy jaay wàllu garab yeeg yooyu reen yi su ko defee nag da ngay jël ginnaaw bi nga defee saafara si ba noppi da ngay jël reen bi boo ci amee benn reen baax na nga tàbbal ko ci saafara si doo ko ub nag mën ngaa bàyyi ba guddi nga xam ne fa nga koy teg kenn du ko laal nga teg ko mu jàkkaarloog asamaan si fi nga koy teg dara du ko tiim maanaam asamaan si lay jàkkaarlool ba noppi doo ko ub ndox mi it mën ngaa def lu yam loo xam ne soo xëyee mën nga caa naan wala boog nga tegaloo ko 3 fan yoo xam ne boo xëyee naan ci yaakaar naa lii nu jàpp ni la te lu am solo la te ci luy ubbi am xel ak di ko ñawal kum neex nag mën nga koy def ay yoon soo ko defee tey bu la neexee nga toogaat ba jëmmi jamono nga defaat ko
looy gën a def rek muy gën a ubbeeku. kon tegtal baa ngi noonu, ñëpp ko mën a jëfandikoo, muy xale muy mag, ci koo xam ne bëgg na xelam yokk gën a am ak ubbiku, wala ci koo xam ne bari nga looy fàtte, wala ci koo xam ne ak mokkal dala jafe. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii. ñu leen di dellu di leen ziarawaat ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.